La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ak ceex sol ay yére la ak waxtu bi wala nga takki téere yorok kaala déedéet ndax Cheikh yombul doomu aadama bu ñëw ci yow war ngaa xam am ndoxam doonte bidel bu bidel xonq la war ngaa xam ndox moo weex ca ne wala ndox moo weex wala mu ñuul wax fa mu yem rax na wala raxul soo ko mënul bul ca jéem a xuusu ndax doomu aadama dafa foor doomu aadama daa foor daa mun ne seere bi ñuy wax nii bis boo seeree leen nit te la ngay seere du dëkk sa jëf ju baax la ñuy jël wettee ko la nga wax te du dëkk moo tax looy seere la ngay doon dëkk looy seere rek na doon dëkk daraja moom bàyyi ba yàlla jox la ko noonu rek te fii sax am fi dara ju dara de yemoo xiyal la affaire bi nekk foofu amatul nekk di demaat fenn wala ngay wàccaat ak di yéegaat déedéet boo xasee egmonté foofu amatul wàccaat moo tax ñi xam dara ñëpp moom foofu la ne dan na ñoom àdduna nag boo nekk nit il faut ngay def ak ñoom di wax ak ñoom waaye nañu fexe def ngeen wax ji yëpp bu dee fukk benn bi ñu jox ko nit ñi juróom-ñeent yëpp ñu jox ko sunu borom mi ñu bind maa ngi ñaan rek way wi ma leen di wayal góor ak jigéen mag ak ndaw na ci ñëpp maase yàlla sunu borom defal ñu jàmm ndax at mi day ngay at mu doy waar day at mu tàng mu yéeme moo tax ndox mi ñuy wax ak yi yëpp nañ bàyyee suñu bopp rek ak yàlla ndax dara jëm yàkkat te suñu borom tekk jum def rek am na lu tax kon maa ngi ñaan mbooloo mépp ñu ñaan suñu borom jéggalu ko te ñaan yàlla yërëm ñu li gën ci ñun moom xam na ko mu defal ñu ko bu ne ko lenn moom daal li gën ci ñun daal ay jaamam la ñoo ngi nii duñu dara moom mi doon dara daal ñëw nañ ci moom jébbal ko sunu bopp te yaakaar ko yërmandeem ak ndimbalam mu defal ñu ko woy wi nag daa tëkk lépp jinne ak saytaane ak balaa te ñett yooyu moom la nit di muslu saa bu xëy ci mat la foofu say ni la ne daana reer ba noppi sëy bi dama ko binduloo ci këyit wu ndaw dama mënut a jox ñëpp aw këyit waaye su ma ko waxee ñëpp yi dégg sama kàddu insha allahu rabbi la ku ne la nga doon sàkku ci këyit wa sama borom mën na la ko defal ci dégg ka ak wax danga ko wax insha allah daana ma bind loolu mat ñetti junni ci genn guddi waaye ndimbalam ak yërmandeem ci la ma daan dimbalee ba bu àggee ci juróomi waxtu ma teg ci téeméer loolu lépp ndimbalal suñu borom la bismillahi rahmaani rahim wa anshirara xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaa moom day daan wax ne ku ko takk mucc ku ko naan mucc looloo tax nag ma yéene leen loolu wax ko ngeen wax ko ci seeni làmmiñ wanaaso ko mel ni jox naa leen téere bi ngeen lekk ko jërë ngeen jëf wa ansiraara xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaane wal balaa yal nañ mucc yal nañ am yal nañ doon alli sunu borom
faw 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 allahumma salli ala ñëpp daal la taw amin la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.